ci sama oto ñuy waxtaan ba si Touba booba laa ko mujj gis ba yàlla dogal lim dogal waaye ñii ñuy tuddee ay ñuy TikTok ak ñii ñuy tuddee ñuy Snap il faut que ngeen xool ci Moustapha moomu dara nekku fi de mais benn vidéo booy dégg ca lu ñaaw amut luy reeloo nit luy tax nit dellu si waat rek moo ci nekk loolu nag ginnaaw yéen ñi di ay ndaw yéen a dem ba di ko fàttaliku daan ànd ak moom te moom de bu ma saa yëkkati xasiida nga yëg ne xasiida la yëkkati man li may seere ci moom man naa ko seere ndax dund naa ko moom lu yàgg ay situation yu bari ma xam ko ci moom muy nit ku baax nit ku am yitte nit ku woyof nit ku mën a farce koo xam ne ku yaatu la xale bu ndaw mën na koo fanaanal béréb baa mu yendal moom Moustapha loolu nag mooy jikko ju baax tey jii bu demee bañ di ko fàttaliku jël bis bu ñuy sant Serigne Touba di ci delloo jugal Cheikh Abdou Lahad di ko ci rendre hommage loolu mooy wane ne lam doon wax démb ak lam doon def ñaaw kon ñi ne ci jumtukaay yooyu di ko def bu ñuy jàpp ne rek jumtukaay bëgg ay vie wala diw ñu ngi koy seetaan wala diw star la star mooy lan lay signifier lii star ku ñëpp xam amul ku am lépp amul ku moom lépp amul loo bari la romb kër googu moomu loo bari la romb oto boobu moomu loo bari jigéen romb kër sa soxna loolu kenn dajul yàlla rek mooy kii daj lépp waaye bëgg ay vie bu mu tax ngay wax joo xam ne boo fi bàyyi ko bu ëllëgee ñu jël la sa njaboot ne fi ñu ne sa bàyyi nii la meloon day sa doom bu jàngee ba am niveau intellectuel day xam ne yow day xam ne bàyyam moom ku suufee dimension la woon rek te léegi li des ci àdduna ak kees a ngi nii kees gii di portable kees a ngi nii koo xam ne ku ci xës tab bi li des ci àdduna duutoo génn ku ci tab bi àdduna li gën a avancé duutoo génn kon na nga xam yow li ngay wax lu mu doon xew na xaw ma lu ko andi mais xew na muy TikTok ak Snap ak nangam xew na mais nit ki mën na cee liggéey def ci lu baax maa ngi gis xumba mi léegi mu ne man xumba maa ko wax wala mu ne góor day wëndeelu dëkk sàngam na c'est bon mais saaga moo baaxul saaga ak wane lu ñaaw amul benn njariñ ak di fecc nag nekk di fecc ak ñaareel bi maa ngi gën a insister ñu dëkk Touba ku dëkk Touba yemoo ku dëkk feneen bari na kuy dem di dëkki Touba te xàmmeewul zahir si ak baatin ba ngir ku fa jaamu yàlla ful sa may ya waaye ku fa mooy yàlla yi ful sa mooy ya kok Touba moom bu waxee dañuy xam ne Touba la dëkk bu jëfee ñu xam ne Touba la dëkk kon ni Moustapha Mbaye meloon mboolem ku ne ci loolu def mais man ngay reetaan loolu nit ñi saay siit yi muy les wahhabistes et les salafistes ñooñu moom attaqué leen mais attaqué leen wàññiwul dara parce que ay saay yuy làqutu da caa nekk ñooñu moom la sëñ Touba waxoon ne ba muy sànni Musaylimatul Kaddaab di wax na dal la Musaylimatul Kaddaab ina jaara Musaylima torox na ba muy jéem a def yonent bi moroom taxaw na ci digg mbooloo def nangam xas ko ba ñu ne sëñ bi sa xalima gi de daawul yàbbi lu mel nii dafa wax ne ku nunguwul nii sama waa ji mel Rasulullah doo xam sama teggi ni xalima kon ku nunguwul dayeb sëñ Touba ki sëñ Touba doon moom man ngaa bañ a xam teggi ni kiy wax waaye nga wodd ko bàyyi ko xel bu baax bàyyi wax ju ñaaw ji mën ngeen ci liggéey yéen a ngi ci nit yu bari ñu ngi leen ciy xam te lu waay wax nga di ko contrôler parce que maa ngi gis lii ñuy tudde waar mooy fen nga rek waar moom mooy fen nga rek ndax da ngay signaler gauche ñu di la xaar nga jàdd droite ah dana taw suba maam weer taw ah li nga waxoon lu mu doon di way daan diw ka waroon a daan nu daan ko ah lu xew élection yi du am mu am lu xew coupe bi di ñëw mu ñëw lu xew
kon bëgg ay ku la gis ak te boo ëllëgee dañ koy teg say doom ne kii mooy sa baay am na année boo xam ne lii moo waroon am sa baay waxoon lii amul lii moo am moo xam ne baayam lu ko wax ko du lu am nañ sóoraale nit ñi seen njaboot gi ñëw ëllëg ku topp lii rek sama xol sedd naa gaa yi bég naa ci yow ak maa ngi topp sa TikTok ak maa ngi kontaan ci abonné yi mais il faut réfléchir nit day expérience ci li muy def loolu nag ko xool Moustapha da daan dem fekk am mbër mu song ko wan ne maa mu am na ma combat mais loolu da ngay reetaan wala mu ne ah nangam de ak yooyoo am na ci ndeysaan nga gis loolu nit ki reetaan ca yëf yi de ak yooyoo am na wala màggal gi nangam wala yooyu wax yu am solo la Moustapha Mbaye daan wax te benn dérapage amu ci yal na ko yàlla yërëm yal na yàlla teg loxo ci njabootam Abdou Lahad def nga lu rafet yow it def nga lu baax ndax ku ne xamoon na sa diggante ak Moustapha Mbaye kon jëf nga jëf ju rafet yal na yàlla fay yal na yàlla dëgëral yal na yàlla dolli xéewal yi te taxawu leen ngeen baal maq dama mënul ñàkk a ñëw fekke si jataay